asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci diine ji ñu bokk. tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci loo xam ne lii xew-xew la bu xew démb ci alxamis ñetti fan ci weeru décembre 2019 muy wàccug liggéey suñu jigéen suñu mbokk ci diine lislaam ñu koy wax soxna Mbayang Cissé. soxna Mbayang Cissé nag yaakaar naa ne bareetul jullit bu ko xamul, ndax yàlla dogal na turam wesaaroo na ci àddina ci anam yoo xam ne yii xamuma anam yu ko gën a sell. muy suñu mbokk ci lislaam di suñu mbokk ci alquran. bay waaram nag ba mu mat sëkk ci alxuraan jooju moo waral turam siiw fu ne ci àddina, ndax suñu doom jooju ñuy wax Xadijatu Dramé ci loxoom la nekkoon ba yàlla dogal mu gañe concours international bi nga xam ni ñu ngi ko doon defee ci réewi naar ya nga xam ni Sénégal moo ci jël premier. loola doy na firnde ci baaxuk soxna Mbayang Cissé. loola rek suñ ca yemoon dana doy sëkk moos ku dem démb ci jàkka jo nga xam ni fa lañ ko doon waajale, dem ci bërëb ba ñu ko doon gunge, da nga xam ni lii lislaam a ko mën, alquran moo ko mën. nga xam ni yàlla kat moom la mu doon wax naan fii laa lay tàmbalee fay la fële, loola moom suñu borom wone na ko démb. nga xam ni nekk ga nga xam ni moom lañ fa nekkoon ku ci ne wër nga caa mën a jàng, ku ci ne wër nga caa mën a jàng. ndax moom day waxuma la jàngale gi muy jàngale alquran, waaye moom lamboo na jikko yu ñépp xam, te am na luñ ca jote dégg ca yenn seede ya nga xam ni moom la fa nit ñi doon seede. waaye loolu su fekkoon ne dañ koy seede te du dëgg, dana am ca mbooloo ma ñoo xam ni danañu am ñëgg-ñëggu xol. waaye képp ku fa teew rek xam nga ne loolee waxaluñ ko sax lañu xam lépp ci lu baax. mu mel na aw tiis la, mu mel na aw naqar la, waaye ndax dañ koy jooy wala dañoo waroon sax nag ànd ak mbégte di ségréwu. ndax de suñu borom tabaraka wa taala moo wax ci téeréem bu sell bi ni wala taxsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaun inda rabbihim yurzaqun farixina bima aatahum allahu min fadlihi wa yastabshiruna billazina lam yalxaqu bihim min xalfihim allaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. yàlla day nee na bul yaakaar ni ñi nga xam ne dañoo faatu ci yoonu yàlla dañoo faatu dëgg-dëggi faatu, waaye nee na déedéet, ña nga toog ca wetu seen boroom mu leen di wërsëgal. ñu am mbégte lool ci la nga xam ne lii suñu boroom lañ koy joxal ci ngëneelam. nee na ñoom da ngay bég sax ci bàyyi ga ñu bàyyi ginnaaw. nee na ñooñu suñu boroom moo wax ne ñooñu kenn duñu am genn tiitaange, duñu am genn ñàqare, duñu am benn naqar ca foofa ñu nekk. kon mel na ne kon foofa mu dem tey ji moo gën ci moom fii mu nekkoon tey. ndax kat yaakaar naa ne bu ñuy wax fi sabilillahi alladina qutiloo fi sabilillahi, yaakaar naa ne kenn gënu caayay ginnaaw shuhada yi ki nga xam ne kii dafa faatu fekk muy jàngale téere bi yàlla bi. yàlla nee na yastabshiruuna bi nicmatin min allahi wa fadlin wa anna allaha laa yudi ajra al muminin. yàlla nee na ña nga foofa ci sama wet di bég ci xéewal yi ma leen di defal ak ngëneel ga ma leen beral loxo, ndax yàlla nee na man duma sànk jëfu aji jëf ji. feneen ci yeneen aaya yeneen suraat diggante baqara ak imran suñu boroom a ngay wax naan wala taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwaatum bal axyaaun walakin laa tash'urun. nee na bu leen wax ni ñi faatu ci yoonu yàlla mu mel na moom soxna Mbayang moomu nee na dañoo faatu, déedéet, ñi ngi dund, waaye yéen mënu leen a xam ne dañuy dund ñoom. kon kay
bu ñuy jooy ku faatu la ñuy jooy waaye kuy dund moom kenn du ko jooy. yàlla suñu borom neex ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi was samarati wa bashiri sabirin alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. yàlla ne dinaa leen nattu ci lenn luy jur ak ragal ci yéen ak tiitaange wala xiif wala ay alal ju wàññeeku wala bakkan yu wàññeeku wala gàncax gu wàññeeku. yàlla ne na nga bégal yow Muhammad bégalal sallallahu alayhi wa sallam aji muñ ya mu ne ko ñooñu mooy ñan mu ne alladina mooy ña nga xam ne ida asabatu musibatun saa yu musiba dalee seen kaw rek ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. kon inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yàlla moo bindoon soxna Mbayang binduñu toog ba mu soob ko mu jëlaat ko. kon suñu boroom ñi ngi koy delloo suñu cant di ko ñaan mu tin ko ci ñun tin ñu ci moom. suñu boroom nee na ulaayka alayhim salawatum min rabbihim wa rahmatun wa ulaayka humul muhtadun. yàlla nee na ñooñu day ay xéewal yu jóge ci suñu boroom dana ñëw ci ñoom ak xeeti yërmande. nee na ñooñu ñooy ñi nekk ci yoonu jub. kon soxna Mbayang ñi ngi am yaakaar bu baax ci moom. ñi ngi am rafet njortu bu baax ci moom gën koo rafete njortu sax suñu bopp ñun ñi nga xam ni deewaguñu te xamuñu fan la ñuy mujj. bu ko defee ku nekk nag war cee jànge nag ku nekk war cee jànge xam ni ndeke yoo nag jëf moom du naax saay fii du naax saay fële. ñi nga xam ni sama classe gi jàpp nañ seen diine njar ko jàpp seen ngor njar ko jàpp seen cosaan njar ko ba nga xam ni tey jii dañoo jënde àddina àllaaxira nañu bàyyi xel ci bés boobu nga xam ni tey moom la soxna soosu tëdd taraayam bu jekk bale fee ca jumaay cox na wëlbatiku dem tëdd ko ca kër yu mujj ya. loolu war naa doy jàng ku nekk ngir nga xam ni kat jamono bu nekk jekkas ndikuwaat jot na. waaye dàggsante bi xasante bi naxante bi warante bi jëflante bu ñaaw bi loola lépp képp ku jàngul ci loolu na la leer na yow duggoon ci teen sax ñu tabaxaale la moo gënoon ci yow nga faf fa yem. su ko defee nag ñu ngi massawu coono mbokk yi nga xam ne ñoo fa teew démb ñëpp donte coono amu ca. di massawu ak njabootam ay borom këram ay wayjuram ay goroom ay dëkkandoom ay dongo yi nga xam ne ñoo doon ay doomam di massawu àddina yépp. ndax nag ku baax ku bëgg lu baax boo xamee soxna soosu xam la mu daan yëngu xam jikko yi ci moom foo noo mën a def rek bëgg ko. su ko defee nag mbokk yi ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala yàlla nañu suñu borom defal lii nga xam ni moom la mag mu baax ma doon wax mooy yal na ko suñu borom teeroog yërmandeem. yal na ko suñu borom wuutu ci njabootam. yal na leen suñu borom bàyyee barke ba. yal na leen suñu borom jox xolu muñ te defal ñu ko. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.